te yow boo bëggee reetaan da ngay génn bu bitim réew dem reetaan yi ñëwaat yow Diomaye réew mi sax nangoo fee reetaanee barki dem lañ la gis sa Alassane Ouattara nga dem fa reetaan ba tàppanteeg moom yaa ngi dégg ci kuy lijjanti 4e mandat fu ne nga dem fa di ree te foo dem ree boo ñëwee ci dëkk bi di fuñaaral ah mel ni laa def dara barki dem nag ba nga xamee ba xam ni yow jommi nga amatoo foo jëm nga woo Sonko dem nga woo Sonko tàmbalee waxtaan di reetaan yaa xam yaa ñàkk fi nga jëm na la yaa ñàkk xam fi nga jëm ta barki dem dégg naa la élèves yi ñëw ca fële nu mu tudd ca palais ba nga naan leen Senghor était ici Abdou Diouf était ici Abdoulaye Wade était là Macky Sall était là moi je suis ici peut-être demain déggu leen de barke Sëñ Tuubaa peut-être la wax kooku c'est le verbe peut être maanaam peut être mooy mën naa nekk wala mënul ne mën naa nekk wala mënul ne moo tax mu ni peut être peu maanaam il a conjugué le verbe au futur futur lan la sax verbe bi maanaam moom daal futur le présent le conjugué verbe waaye daal daf ni peut être maanaam mën naa ne wala mënul ne Diomaye yaa neex Diomaye dama ni verbe boobu du peut être waaye verbe être la peu gi ngay dindi mu doon verbe être daa nekk ba noppi barke Sëñ Tuubaa Diomaye dama ni dafa nekk ba noppi waaw jarul peut être Sonko demee sa asara peut être peu googu ngay dindi ndax dama ni foo wax